dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci Sabadombcom tey la dibéer fukki fan yi gàmmu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook dibéer fukk ak juróom-ñaari fani octobre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn noo ngi ci ñeenti fani nolli bu ngeen taaxeerloo ma fàttali leen li gënoon a fés ci ay xibaar ci ay bés ji nu génn te saabal xëyal ko bind ci xatam mu njëkk bés ci noppee dina dalal Serigne Alassane Diop ci seen wëpp wi di fàttaliku kàngami démb ni ki mu ko baaxoo defee dibéer ji jot ci Sabadombcom dina dikkaat ak ñun ci pàcc bi mujj ci kàngam li di Nelson Mandela épp mu seex ko ki jóg moo fare ci xarale gi fekkook Serigne Bara Gueye ci lotaabe gi nes tuut nu yaasal ko xibaar yi ak Amsatou Fall. jërë ngeen jëf bokk yi dalaat leen jàmm ci xibaar yi ci seen xëtu yéenekaay wi lépp di wolof Sabadombcom yéenekaay bi njëkk ci yaatul xibaar ci làkk wolof ci réewum Sénégal mu door a pàttali gi ak altine ñeenti fan gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer rek ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi yemoo nag fukk ak benn fan octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn gënoon a fés ci ay xibaar yaa xam mbay wanewul genn laq-laqal ci mbirum Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi jékki-jékki wane geneen xar kanam ci jafe-jafe waa Fouta bu ñu sukkandikoo nag ci njiital la Soleil li ñi ger Fatoumata Ndiaye defuñu ko ci ndigalul njiitu réew mi Macky Sall bokkoon na it ci li gënoon a fees Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp yëkkati na ay kàddu yu yéeme ca jotaayub Ndoumbelane ca Sen TV moom Bougane xamle na ni yëg na ni ñu ngi tegi pexe ngir jël bakkanam bis bu demee Casamance Moustapha Diakhaté lu leer la wax ci koppar yi France bëgg a génne ngir dooleel démocratie bi ci Afrique moom nag aw saaga la jàpp ni moom la Macron jëmale ci sa Afrique yi te nguuru ko Sénégal waruñu nangu ñu fiy dugal benn xaalis bu jëm ci loolu. mu wéyal pat li wax ci li gënoon a fés ci talaata bi juróomi fani gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemoon ak fukk ak ñaari fani octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn gënoon a fés ci ay xibaar lu jaaduwul Abdoul Mbaye jàppe bañ di waa daaf bañal ñenn ci féete biti réew te bëggoon a toxal seeni warab yi wedd ca xëtu tiwtéeram la Abdoul Mbaye naqar na mbir mi teg ci it di joxañ baaraamu tuuma njiital càmm gi Macky Sall sa Sénégal bii di Pierre Atepa Goudiaby te ñu koy tudd ci mbirum lu bu Pandora Paper ne dafa lëkkaloo akub sa risi ci wàllum mbindaare yi ca réewum Niger wax na ay dëggam ci dibéer ji fukki fani octobre weddiwul nag yëf yi benn yoon te leeral na ni mu demee ci xëtu Facebook am jëwriñu wérug yaram ji Abdoulaye Diouf Sarr demoon na nemm ko ji Serigne Saliou Thioune njiital cantaakon yi ca Mermoz moom Serigne Saliou nag feeñal na mbégteem teg ci xamal jëwriñ ji ni njabootu ko Cheikh Béthio Thioune gépp bég nañu ci moom. ñu wéyal pat li ji fàttali li gënoon a fés ci àllarba ji juróom benn fani gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemoon ak àllarba fukk ak ñetti fani octobre gënoon a fés ci ay xibaar coronavirus ak màggal gi bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi yor artu ak fegu gi ci mbasum coronavirus màggalu ko Tuuba gu mag gi amul njeexital ci yokkuk mbas mi ba di ñuy xamle sax ni wàcc la gën a def faf gannaaw jàppante yu métti yi amoon ca diggante farando yi Doudou Kaya ak Ousmane Sonko njiital Pastef li dal na bu baax ci kaw njiital AIBD li ñaawlu na itam taxawaayu alkaati yi meloon ni ñu ngi seetaan Abdou Néné Sall joxeeti na lël bi teer bi war a door ay yëngoom bu ñu sukkandikoo ci moom Serigne Sall xam ne na ni lépp yemb na ngir saxaar gi tàmbalee daw joxe na dikk daje ñaar fukk ak ñeenti fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn.
ñu wéyal te baat li gënoon a fës ci alxames ji juróom ñaari fan yi gàmmu alxames boobu it moo nekkoon fukk ak ñeenti fan yi octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn yema woon ak benn panu lool li gënoon a fës ci ay xibaar njiital càmm gi Macky Sall amal na ca ndaje ma ñuy amal ca Dubaï ci xew-xew boobu nag ci bis bi ñu jagleeloon na Sénégal ca Expo Dubaï atum ñaari junni ak ñaar fukk mu àndoon ci ak soxnaam Marième Faye Sall ki leen dalal mooy jëmm ji ñu jënk ndaje ma di Cheikh Nahyan Moubarak Al Nahyan Moustapha Diakhaté àdduna ci fitna yi xewoon ca Ziguinchor ci njeexitalu ay bis bi weesu ci mbind moomu fësal ca Facebook am nag xamle na ni bu ñu moytuwul teel a artu mu gën a doy waar mën na xew ca ba muy daloo taaxum njaay ma ñu tudde Al Maktoum ca Yëmbal farab gox ba posewu na ca leeralaale li waral mu tàbbi ci lëkkatoog Yewwi Askan Wi xam ne nañu lëkkatoo googu rek ñu am dayopp mën a gàllankoor njiitu réew mi Macky Sall. ñu wéyal fàttali li gënoon a fes ci àjjuma ji juróom ñetti fan yi gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemoon ak fukk ak juróomi fan yi octobre gënoon a fes ci ay xibaar ci alxames jooju la jàmbur yi dooraat seen liggéey ñeel atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ak atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ca Ngomlaan nga amul nag genn soppiku nag bu ñu fa nemmeeku ci pekk ba la fa gën a fës nag bokk na ci kii di Abdou Assis Diop mi tekki ndombal tànkam ci kippaangook jàmbur yu liberté et démocrate ca Expo Dubaï bu atum ñaari junni ak ñaar fukk la njiitu réew mi Macky Sall tànn ngir xam leen ni dinañu jàmmaarloo ak xaye dik sa Sénégal yi jëm ci taqal ak xatal mbedd yi di kàddu yu kii di Moustapha Diakhaté di naqarlu ndax jàpp na ni Dubaï du barab bi Macky Sall war a waxee ci xaye dik sa Sénégal yi ci ajuma jooju doon na fes ci ay xibaar Guy Marius Sagna bàyyi nañu ko mu ñibbi waaye ab layokatam di maître Khoureyssi Ba bégul ndax xamle na ni dëgg la Guy Marius Sagna féex na waaye teewul ñu dëggal tuuma yi ñu tegoon ci kawam. ñu jeexal pàttali gi ci li gënoon a fes ci ay bés bi nu génn ci gaawub démb bi yemoon ak juróom ñeenti fan yi gàmmu moo nekkoon it fukk ak juróom benni fan yi octobre nekkoon it ñetti fan ci loll bi gënoon a fes ci ay xibaar ngir suqali ndaamaari gi ak këri lijjanti yi am jafe-jafe ci mbasum coronavirus bi jàmm ko Sénégal dina ci dugal lu toll ci téeméer ak juróom fukki tam ñaret di li jëwriñu ndaamaari gi ak yàllek jaww ji xamle njiitu réew mi Macky Sall moo dàq fanweeri fani septembre bi weesu ndaje mi waroon a seq ak Gordon Bayre jëm ci waxtaane waat pas gi doxoon ci caytuk këruk lijjanti gi di BP ci wàllum soroj gi Joseph Koto mi faatu woon ci ajuma ji def na ko rob ci ay bés bii di ñëw ñi ko xam ne ñoo di njabootam gannaaw bi ñu diisoo ci seen biir dinañu ko waajal ca raglub fan ci talaata ji fukk ak juróom ñeenti fan yi octobre ñaanal ko ca jàngub martyr de l'Ouganda door ko rob nag ca sëg yu see lasar mbokk yi kon lii moo fi nekkoon ci ay xibaar ñu leen ko doon fàttali balaa nu tëj xibaar yi mu dalal sunu gan ki ñu ko baaxoo di mbir di jot ci seen wopp wi di fàttaliku kàngami démb Ibnu Cheikh Koki Diop may nu xalam nga jaajëfal ko bu baax Ibnu Cheikh Koki Diop ci xarala gi bokk yi sunu gan teew na Serigne Alassane Diop
gannaaw bi ñu la nuyoo di la dalal bu baax ci xibaar yi bu ko defee kon nit nga ko baaxoo defee rek ci wëpp wi nga xam ni doroon nga ko ci kàngam loolu di Nelson Mandela moom nga fas yéene ñëw ci pàcc bi mujj bi bisimilah sëñ Alsaan dalal jàmm. maa ngi lay fay nuyoo Serigne Amsatou Fall di la naan jërëjëf ci dalal gi tey lan fas yéene yëkkati sunu wëpp ñeel Nelson Mandela xam ngeen ne ci ñeenti ay bés jot nañ leen xamle ak Nelson Mandela ca fa mu ganee àdduna ci ndawam askanam jaar-jaaram ba mu jàngee ba mu jëlee soxnaam su njëkk ba mu tàmbalee xeex bi ni mu tàbbee nungu siin 20 fukki at ak juróom-ñaar yam fa def yan anam la génnee nungu siin noo ngi tegoon sunu baaraam ci wëpp wi mujj ci biñ leeni wax naka la waa soowu mujjee féeteeg moom dem ba nga xam ne ku ŋàññi Mandela ñu jàpp ne def nga njombe tey ñu bëgg a wéyalee foofu ndax ñoom li ñu réere mooy ni ñàkk a ŋàññi Mandela mooy ñàkk a ŋàññi anam yi apartheid jeexee te lu ni mel mooy deful lu dul waggar donkaasik weexe yi ca jamono joj ñuule yaa ngay xala des ci bekkoor bu dul mësa soppar ñiku dees di fàngal peeñu Mandela ngir nasaxal bépp njéemu ñuule ngir jëm kanam yooyu weexe moo xam Afrique bëj dex moo xam feneen lañ koy màggal ñooy wëy di amal xeetal gu jéggi dayoo ga mu daan xeex moom ci boppam bi mu génnee nungu siin Mandela ginnaaw ba mu nekkee nit ku ñuul ki njëkk a jiite réewam jéemutoon a sax ca nguur ga ni ko njiitu réewu Afrique yu bari di defee lile nag nekk na lees war a rafetlu masee su la dégg ni Mandela am nay sàq siis wala ni jot naa luubal alalu réewam wala lu xóor bu ni mel loolu itam warees na ko rafetlu ba tax na dina jaadu ñu jéggal koy njuumteem ndax nag kenn nit kot mënula faj soxlay askan wépp def na lam mënoon jot naa doxi jéego ci xeexal nit ñu ñuul ñi réewam ju neex ja nag ma nga doon nëbb coono yu bare ak metit yu tar yëm dund kaso ci diir bu yàgg ay la yéwén yombul ci kenn mu muñ soxnaam ak njabootam ci duuru 20 fukki at ak juróom-ñaar ci coonoom moo ki ànd ndoom ak yeneeni bañkat ñu ràññee ci yu Afrique bëj Saalum ànd ak taxawaayu njiiti àddina si ci la apartheid jeexee Afrique bëj dex ñu lay ami àq yu bees yuñ amutoon ndegam kenn nit kot mënula matal lépp saa Afrique yee war a wéyal xeex bi ngir jot ci li leen dese noo ngi koy ñaanal yàlla mu fay koy jëfam yu rafet te fexe ba xeexam bañ a naax saay su ma yaboo ni nit la koo xam ni réewam dong moomatu ko Afrique dongit moomatu ko àddina wërngal kàpp ñoo ko bokk ngir jëfam ju taaru
kon sëriñ Amsatu noo ngi teg foofu suñu baaraam yëkkati wëpp wi ñeel Nelson Mandela jox leen dig daje dibéer ji di ñëw ak jàmm ñu wéyal sunu waxtaan ak geneen kàngam jërëjëf. mi ngoog Serigne Alassane Diop lanu ci àndaloon ci wëpp wu am solo woowu di fàttaliku kàngam yi démb ci kàngam lu am solo loolu di ko jaajëfal bu baax bokk yi kon loolu moo buural xibaar yi ci dibéer ji di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen di jaajëfal bu baax Ibnu Cheikh Kokki Diop mi fare woon ci xarala gi fekk woon ak Xaasibaare Gueye ci lotaabe gi dig daje benn yoon ndéem sopp na yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat mu yendoog jàmm jërë ngeen jëf